tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bi ñu laajee Seydina Omar nag lu gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk moom ak nu ñu ko natte Seydina Omar da ko ne ana fu guddi di nekk bu bëccëgee ak fu bëccëg di nekk bu guddee ak fan la noor ak nawet di nekk fu ko yàlla denc yàlla mu denc loola denc na lu ëpp loolu fuuf yooyu lañ xamagoon. waaye it ku fadlullahi dox ci kawam na xam ne yàlla fàttiwut kenn waaye nag moom geesu na ko ndax am na lu ëpplee ay moroomam yi wut ni moom fii ci adduna bu àllaaxira yi day fës mën na faa fës ku gën a teg tànkam fi ko yàlla teg lu mooy ëppale bu ëllëgee waaye léeg-léeg mu dugg ci ay jafe-jafe it ba yaakaar ne du ca génn mukk fadlullahi daw ci kawam mu génn ca du xam lu ko ci génn léeg-léeg mu nekk ci dund gu teey goo xam ne ñëpp bëgg nañ caa ñëw mu xëy xëy ñàkk ko yor lu ñëpp bëgg mu xëy xëy ñàkk ko la ko waral mooy daal teggi tànkam fa ko yàlla teg lu rek wala mu néewle woon lool xëy xëy bari le lool wala mu bari le lool xëy xëy yëf ya tàmbalee dem mu xëcc mu të te danañuy wax ne fadlullahi buy ñëw ak diis mën na koo xëcc diis mooy fiil yu wëñ yu sew yi lu wëñ sew sew mën na koo ñor di mu dikk ndax yàllaa koy puus day xëcc mu ñëw mu defee ne mooma waaye buy dem ak bar mënu koo téye bar mooy buum yi ñuy yeewee bato yi su xasee bay dem dara mënu koo téye yàllaa ko ñoddi kon fadlullahi mën nay wéy ci suñu dund di am ñuy gis luñ ëppalee suñuy moroom suñuy nawle li feeg ñi ngi ci fa yàlla joxañ ku fa nekk du jaaxle ci dara moo tax am na yent yoon yu fa jëm ba ci jiitu mooy sàmmoonteeg waxtu yi juróom bokk yi ku ngeen gis mu sàggane waxtu yi juróom lu mu am dana ko ñàkk lu mu am dana ko mas a ñàkk nit ñi nag mën nañoo bañ a gis ne yoratul lam yoroon waaye moom dana xam ne lam yoroon mi ngi dem te du xam lu koy yóbbu moo tax bu nit ki sàmmoonteeg waxtu yi juróom na xam ne am na fadlullah am na lu ëppalee moroomi jaamam yi su teggiwut tànkam dana raw ñu bare ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yàlla di melal jullit boo ko gisee nu muy mel dafa joxe yonent bi ak i saxaabaam misaal dane muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar maanaam ku leen tëg bët te bokkoo ci ñoom saw fit danañ tërët ndax da leen yàlla melal leerug jóge na ci ñoom ak personnalité bañ yore personnalité jullit nag jullit tàggu moom personnalité ci suñ jamono mooy loo xam ne ak pal rek la ëllëg si mën na koo ñàkk waaye personnalité bi ab jullit di yore du tàggoo ko moom ba aljanna su teggiwu tànkam nee na fu leen ku ab jullit gisee dinañ tëreet waaye soo duggee seen biir ni ñoom di jullit ni ñoom da ngay gis ne ñàng nañ nii ci kaw waaye dara nekkul ci seen biir lu dul yërmande kese ndax lay firnde ja mooy da ngay gis ay màndarga ki seen jëya mën ngaa bañ a gis ay ñuul wala ay weex ci jëya ndax su jóot yu yàgg am na ñu koy wut am na ñuy wut ay ñuul ci seen jëya ndax daa am lu ñuy sujjóot waaye màndarga ma suñu borom di wax du ay weex du ay ñuul waaye leerug jë lay doon foo ko gisee day leer nañ day neex a xool nee na rukkaan sujjada foo leen fekk buñ nekk du julli ak sëlmal ña nga ca loo xam ne moo julleek sëlmal naafilaam la ci wax ak ci jëf loolu nag dañ ko doon def ngir ndégalul suñu borom ak itam sàkku fadlullah ak ngërëmal suñu borom yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ñaareel ba mooy wéeru ci suñu borom bokk yi wéeru ci suñu borom day dolli ngëm lu ci nit amoon lu mu tuuti bu bàyyee lépp
wéeru ci suñu boroom subhanahu wa taala ak ngëmam day dolliku day gën a dëgër te ku ko seex yàbbiwaat ko bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana xareb Uhud lañ wax ne Seydina Hamza dañ ko ne kay xool noonu yi niñ toll mu génn xool fii ba fee ne ah lii de tiitalul kenn ñu ne ko xanaa xamul li ngay wax li ñu war yéen ñu ko di mooy leen sama bët bi mos a tegu ci lu may ragal faxshawhum ña ko koy nettali faxshawhum fa zaadahum imaana lu mu leen ko doon lee xasbuna allahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaana allah wallahu zu fadlin azim tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko